mbokk julli bi gannaaw bi sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci ngeen ji xéewal gi ñu xéewale te mooy lislaam di ko ñaan moom yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu saxal na ci ba faw wàcce na mu ko diglee ba bañ koy wuj di ko ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala mu saxal ba faw itam suñuy làmmiñ ak suñuy xol di tooy di ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci ni mu ko diglee gannaaw loolu mbokk julli bi ñuy dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla ak sàmmonteeg moom ci suñuy yëngu ak suñuy dal di waxtaane nag tomb bi nga xamante ne bi mooy benn tomb bi mooy ngëneel lii nga xamante ne bi moom lañ dëgmal te mooy weeru koor wi te li dox suñu diggante ak moom bariwut waaye nag ñu nekk ci biir weer woo xamante ne bi mooy weer wi ko jiitu bari lool moom itam ay ngëneel bokkoon itam ci weer yi nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko fonkoon lool bari ci lool loo xamante ne bi ay taxawaayam la bokk na ci mooy weer yi nga xam ne mooy weer yu daan ëpp lu mu daan woor te mooy weeru Shaabaan ñu di ko dox wax weeru baaxlu te ci lañ nekk di ko waaj a tàbb waaye nag ñoo ngi dëgmal si nag weeru tedd wii di Ramadan ci nga xam ne ci la suñu borom subhaanahu wa taala wàccee alquran fi muy waxe shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan nga xam ne weer la woo xamante ne bi weeru ngëneel la waaye itam nag weeru xéewal la muy weeru woo xamante ne bi daa war ci ñun ñu di ko waajal gën jaa rafeti waaj waaye nag ci waajtaay yooyu itam bokk na ci di ko waajale ñaari weer yi nga xam ne moom la ko sallallahu alayhi wa sallam daan waajale te mooy weeru rajab wala ñu génn ak weeru Shaabaan wii ñuy waaj a génn ci daan ci yokk ay taxawaayam ci diine ji daan ci yokk ay taxawaayam ci xeet yi nga xamante ne bi moom la ko suñu borom subhaanahu wa taala booleel ñu di ci taxaw nag ci weer yi nga xam ne mooy weeru Shaabaan taxawaay boo xamante ne bi dañ ciy settantal waaye nag di ci janeen itam ngëneel yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe nañu ko ci waaye itam nag nam ci jariñu itam xëy na ku ko teeloon a wax ci jamono bi dana tax itam nit ñi gën cee ful seen taxawaay ñoom itam ndax li des ci weer yu bariwut waaye li muy néew itam nag jaamu yàlla moom nañ xam ne dara tuutiwu ci dara itam xeebuwu ci ak lépp loo xamante ne bii lu baax la rek dara xeebuwu ci dara tuutiwu ci ndax lu mu tuuti rek fa yow wala say bët wala fa ñeneen lu rëy la fa suñu borom subhaanahu wa taala nga xam ne moom nga koy defal te teg ko ci lu sell ñu xam taxawaayam moom sallallahu alayhi wa sallam ci weer yi di weeru tedd di weeru barkeel ne daana ci woor lu bari ñu jële ci soxna Aïcha radiallahu taala anha mu wax ne musuma koo gis muy woor ci aw weer wudul Ramadan yi nga xam ne da koy woor lépp moom bu amul ngant musuma koo gis mu woor ci benn weer lu ëpp li muy woor ci weeru baraxlu te mooy weer yi ñu nekk kon loolu ñu xame ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def waaye nag ngëneelu weer wi waaye bokk ci itam nag tertoo ko itam nag weer wu mag bi yi nga xamante ne bii mooy weer yi ñu dëgmal daana moom sallallahu alayhi wa sallam daana ci woor ci ni ko Aïcha radiallahu taala anhu waxe daana ci woor lu bëree bëri ba daan ko jokkale sax ak weeru Ramadan yi nga xamante ne bi moom la ñuy sént biñ ko laajee lu tax mu ne weer la woo xamante ne bi dañ leen a jokkale te itam ay ngëneel rekk nekk ci mooy rajab ak Shaabaan ak Ramadan Shaabaan nag nekk ci seen diggante ñoom ñaar waaw ñaare mbir mu mën a doon ca fa nga xamante ne mooy digg ba ñaare dana am secret boo xamante ne bi moom la suñu borom subhaanahu wa taala def ca loolu mu daan wax ne nag weer la woo xamante ne itam jëf yi nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala di jëfloo jaam yi chargé leen ko ñu di ko def lañ cey jëf tamit lu baax lépp ci weer wi lañ koy dajale muy weeru Shaabaan kon loolu ngëneel la mu ne nag ma bëgg bu yàlla borom bi subhaanahu wa taala di dajale jëf yu baax yooyu ci weer wi dajale waale sama jëf te fekk ma woor kon loolu moo tax moom sallallahu alayhi wa sallam daan ci bari woo nit ñu baax yi bëree bëri itam nag danañ ci bari luñ ci woor waaye nag ëpp naa def itam mu dem ba jàll te coobarewoo ci donte benn fan wala ñetti fan
ak ko woor ko ci baax na loolu moom weer wi ndax rek ngay roy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy sunna si nga xamante ne bi mooy bijj aw yiw jëme ko ci jaam bi jëme ko ci jullit bi ñu wax na itam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na yàlla borom bi subhanahu wa taala dana tiim jaam ñi ci fukkeelu fan ba ak juróom dëgg la nag romb nañ ko moom ci weeru Shaabaan yi bu leen tiimee muy jéggal mboolem jullit ñi ña nga xam ne ña ngay teeru ba mu des ñaar rek ñaari kenn ka mooy ki nga xamante ne bii day bokkaale te yàlla nattoo ko mu ñàkk a tuuf ak ka nga xamante ne doonte sax ma ngay jaamu waaye yàlla da koo nattoo muy jaxase mbokk yi di jaxase itam nit ñi ñaar ñi rek ñoobul am njéggal ci yoon wi yàlla ci yàlla musal ni mu ko waxee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam nag ñetti weer yi nga xam ne dañ koy tuddee saa su ne mooy weeri promotion la ndax aw yiw ba cee bari te itam yàlla jàppandal du ko ci kon ku ci góorgóorlu rek mën nga cee jëf ci sa digganteeg sa borom mën nga jëf itam ci sa digganteeg sa moroomu jaam ñi loolu dana la jural aw yiw fa suñu borom subhanahu wa taala te niñ koy waxee fii ñu nekk tey ak fële ñu jëm ëllëg te muy kër dëgg bu sax ga bëgguñu fi lu dul aw yiw yàlla ko suñu borom may mu daan wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rajab te mooy li jiitu weer wi mooy weeru yàlla ko jagoo tànn ko def ko muy weeram nee na itam mu def ko muy weer yi gën ci weer yi comme moom yàlla borom bi subhanahu wa taala nim gëne ci mboolem lim bind daal di def itam weer wi ñu nekk te mooy weeru Shaabaan di weeru baraxlu ne weer wi gën ci weer yi yàlla borom bi subhanahu wa taala itam nag def ko muy weer wi nga xamante ne bi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim gënee nit ñi noonu li tam nag nim gënee mboolem yonent yi noonu la weer yi itam gënee yeneen weer yi daal di def itam nag weer wi ñu dëgmal te mooy weeru koor ne moom mooy weer wi gën ci weer yi ci ni nga xamante ne bi noonu la sama xeet gëne ci xeet yi gëneel yooyu yëpp nag dajale dana tax nit gën a mën a laaj waaw kon gën gi moom fan la féete déedéet gën gëne suñu borom subhanahu wa taala natt na ko xayma ko ci la mu gënee moo tax loolu moom ma nga fa suñu borom yow mi nga xam ne yooyu jaam bi moom li la ci war rek mooy fexe ba màng lay yiw ci weer yi ndaxte ne ngëneel yooyu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wax na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddli ko ci ni mu ko tuddee ci hadis bi loola yàlla may la ca defal la ca kon loolu yàlla ñu ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala may mbokk jullit yi ci sunu waajtaay nag di dugg ci weeru koor war nañuy taxaw ci ay mbir yoo xamante ne ni yu yàlla la ci ñun bala ñu ci dugg te mooy fexeel ba seetal suñu bopp ba mu seet wecc ci lépp loo xamante ne bi mooy tërub bàkkaar wala tërub mooy tërub bàkkaar mooy tilimi bàkkaar ak tilimi mooy loolu nag ñu ngi koy defee ci tuub bu sell di am yaakaar ci suñu borom subhanahu wa taala mu nangu ko ndax moo ne yéen jaam ñi tuub leen dellu ci yàlla yéen ñépp xëy na li yàlla defal leen ak texe yéen ñépp mu wax itam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk na di feddi li mbir moomu daal di wax ne dee leen tuub lu bari yéen jaam yi ndax man mii yàlla yónni ci yéen kët te ku ne xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanteel nañ ko ak addunaam ak àllaaxira garanteel nañ ko ajjanam ak lépp yiw nag yàlla borom bi subhanahu wa taala garanteel nañ ko ba may ko sax ñu di ko garanteel ñeneen waaye nag mooy nee na loolu lépp ànd ak loolu lépp lu mu gàtt dana tuub bis bu nekk ci bis bi juróom-ñaar fukki yoon am ci feneen fi ñu wax ne téeméeri yoon kon nag gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yëg boppam noonu ci dellu ci boroomam ngir xeet boppam ci digganteem ak li nga xam ne moom la ko boroomam charge kon nag keneen ku doon ci ñun war naa fexe ba di càmbaraat boppam di bari lu muy tuub te tuub ba di sell te ànd ak yéene bañ a dellu ci la ko tax di tuub bokk jullit yi tuub boobu nag li nga xamante ne ni moom la ci sallallahu alayhi wa sallam di wax mooy day setal wecc bakkan ci mbooleem jeexitali bàkkaar bala mu koo takkaayal ngëneel ci weeru tedd yi nga xamante ne bii moom la ñu jóg ndax yàlla kat dafa sell te dafa teey te lu def ci lu dul ndab lu teey kon sa ndab li nag fexeel ba teeyal ko sellal ko
ba nga xamante ne bii suñu borom subhanahu wa taala dana la ca xeenee ma defal loolu it yàlla na ko yàlla may ñuy waajal nag weeru tedd woowu waaj gi nag am na yeneen yoo xamante ne bii itam làmboo na ci ay wareef bokk na ci góorgóorlu ci ku yëgoon sa bopp ne dogoon nga ci ab bis boo xamante ne bii yàlla moo la ko jàppandal nga dogu yaa ngi ci woor waaye juum nga ba dog te téyoo ko dogu loo xamante ne bii yaa ngi jàppoon yaa ngi ci koor waaye am na loolu doxoon na sa digganteegu ba bis ba sax doonte ba jant ba muy so lekkoo ci naanoo ci defoo ci lenn lu yàqu waaye nag amoo woon koor xam nga ko yooyu yépp ak fay ko day loo xamante ne bii dafa war ci yow kon yooyu nañ ci taxaw bu baax a baax ndaxte kat dana dolli tiyaaba dana ko barkeel dana ubbi itam li nga xamante ne bii mooy bunti yiw yi ci ñëpp ñu ko xeeneen bokk na ci itam nag gannaaw loolu fay li nga xamante ne bii moom lañ wax léegi góorgóorlu itam nag bu baax a baax ba nga xamante ne bii li nga xamante ne bii mooy jégglu bi ñu waxoon léegi ak jéggale gi itam nag nga def ko muy sa takkaay ndax jafe na ngay dund ci àdduna te yëg ci sa bopp ne waroo jégglu yëg ci sa bopp itam ne waroo jégglu waaw kenn ku nekk war ngaa jégglu sa borom war ngaa jéggale itam ndax nun ñi seet lépp ay jaam rek lañu njuumte day dox ci suñu digganteeg suñu borom njuumte di dox suñu digganteeg suñu moroomi jaam kon loolu lépp jégglu rek moo ca baax te jégglu rek mooy tax itam nag nga am ci jéggal bañ a wax nag ci fay boobu ñu wax léegi ne kat ni ñenn ñi di wax man du ma fayante yàlla bor déedéet du bor boo ko ameel dépp ko fay waaye taklif la taklif mooy loolu borom bi dala koo digal nga amoon ngànt ba tax defoo ko mu defal la jàpp ndal ne la bu ngànt li dajee ba nga génn ci weer yi mën nga koo def diggante boobu daana mat fukki weer ak benn kon bu la ko jàpp dalee ci loolu lépp war ngaa góorgóorlu ba loola nga def ko ak jaamu yàlla la def nga ndigal li da nga ci am tuyaaba waaye def nga koor bi nga xamante ne bi itam da bor la ci sa digganteeg sa borom itam nag nga def ko kon yooyu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di xam ne itam nag mbokk jullit yi koor gii ñu dëgmal nag xëy na danañ ci ñëwaat ci yu bëree bëri waaye nag buñ ci sóobu itam nañ ci boole jaamu yàlla yu bëri da ci gën bokk na ci di saxoo di jàng alquran di ko settantal ci kooku man bokk na ci di def ay sarax bokk na ci lépp loo jàpp ne aw yiw nga te nga xam ne yaa ngi ci vide mooy am nga jot lu góorgóorlu ci ba sax waxtu yi wóor na mën a ñaari waxtu yi wala waxtu yi defuma dara naa toog jàpp sama kurus di tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala di ko teew di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di def ay njéggi yooyu yépp aw yiw la te itam da lay dolli fii dina dolli foofu ñu jëm kon ñoo ngi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu may ñu dugg ci ak jàmm waaye nag la nga xam ne moo cee ay xéewal doon ci aw yiw te mu dig ko jaamam yi te moom bëgg ca dara jaamam yi rek la ko yéene mu may ñu itam nag nuñ ko mën a dékkoo ba mu defal ñu ca la nga xamante ne bii mooy li gën yàlla mën na loolu yàlla nu ko yàlla defal bu ñu taxawalagul nag te waxuñu itam nag kenn ku nekk xam na ne suñu réew mi ñu nekk jamono yii ñu génn amoon na ay taxawaay yoo xamante ne ni ñu bari am nañ ci jaaxle mel na ne itam nag bunte ngi ciy feeñ donte kon ne nag ñëwagul waaye jaam bi moom lim man te sañ ko mooy di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu defal ñuy xéewal te lii fi mënul lu sotteeku nag jàmm gën nañ ne la ko def mooy ak ñaan ndax gaaw na gaawaay boo xamante ne bi ñaan yàlla rek moo ko man te ñaan dafa dëgër ci ab xol kon nañuy ñaan yàlla di jéggulu di baalante suñuy diggante li ci am rawateen nag suñuy diggante waaye nag di yéenante jàmm ndax yàlla moo am jàmm te bare na ko lool te buñ ko yéenee mooy saara ci ko suñu diggante yàlla ñu ko yàlla defal